mbokki Sénégal Diender production moo wootee le 24 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu neex ay jàmbaar rek la Diender boole Cheikh Super Jamono jàmbaar ji moo fa war a jàkkaarloo ak vite fait borom bien fait combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia DG Prestige TV combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior drapeau Lay Zulu promoteur immobilier waaye mbokk yi ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kane numéro 2 drapeau Baye Mbaye Lay opérateur économique Ndiol Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay Saman jàkkaarloo fa ak Bibu Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2 bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi sponsor ya mu ne Harmonia King Boisson Tampico Dibiteri Uba Boisson Énergie King Café Prestige TV Diender Business kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 24 mai ci arène nationale ñu andi ci ak Diender production. jërëjëf ñu ngi ak Fouta production fii si xolu Grand Yoff feefu Zarko Fouta ni ngi leen nuyu. maa lay fay gannaaw ba ma sant yàlla di julli si yonent bi di ñaanal samay ñaari waajur fu ñu tëdd yal na leen gënal fu ñu tëdd di ñaanal way dawlu yëpp di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi kala biyoo mbi maami rek mbara salmima mbara ndaara jamma di nuyu waa Grand Yoff bu baax a baax di leen siyaar di leen ne dal leen ak jàmm fii ci Grand Yoff. ñaar actualité nag moo am si làmb bi si weekend bi maanaam drapeau chef d'état bi ak li nga xam ne moom mooy MMA bi amoon barki démb ñaar foofu si Côte d'Ivoire déjà drapeau chef d'état bi loolu si mën a wax ak tamit bu ko teewoo fa tamit. waaw yooyu moom man du ma si dem. drapeau chef d'état. non non championnat du Sénégal. fa lu tax doo fa dem da ngay promoteur nekk acteur làmb. dama sa dul dul dem laa la wax dem fa perte sa temps la aw ma jotam ñaar du ma dem fuñ may xeebee. ñett bokkuma ak ñoo xamante ne dañuy dégg drapeau chef de l'État di tëlli rek di demee noonu. drapeau chef de l'État ku fay dem tamit noonu lay xeex yow tamit. ñaata ni dafiy dem ñaata ni da bëgg dem amuñu paas amuñu lu leen yóbbu benn bis lañ leen tegal arène nationale de kaa leen yëg. waaw ñaata nit ñooy dem drapeau chef de l'État ñëwaat duñu teg dara seen loxo ne am leen lii yéen ko moom muy yéen benn journaliste yi duñ leen ko defal. ñaareel bi seen dem sax jafe-jafe lay doon oto bi fees na ak feesul benn oto moo fi nekk. yooyu man naa si dem. waaw nag Fouta nag su fekkee ñëpp comme yow ni nga toogee nii noonu la ñu toogee ba drapeau bi kon na am ñoo xam ne jóge nañu Dakar. mais ñoom ñoo ko gérer ñoom ñoo ne ñooy CNG ñoom ñoo yor làmb ji ñoo koy doxal bu la neexee ñoom ñu dem ñu xool nuñ koy gérer mais man Fouta du dem si yooyu man ñu si bëri léegi dama kaa bàyyi ci làmb bu njëkkoon nag xaw moon mais léegi xam naa ko dem fa rek perte sa temps la amul benn njëriñ. mais nga dem même su la jëlee en charge nga jël sa bopp en charge nga teewal ñi nga xam ne ñoom ñooy promoteur wala nga dund làmb ngay dund kay nga dem drapeau. man ma dem drapeau chef de l'État damay teewal ay promoteur pour dund làmb man Fouta man. promoteur kat day dund làmb wala nga dundoo làmb. damay dund làmb bu làmb jotee damay dem seetaani taal sama oto. drapeau chef de l'État moo nekk actualité bi weekend bi ñetti fan. ma dem seetaani drapeau chef de l'État. xanaa dañ may fay. teewal sa drapeau ñu lay fay. léegi kumba nañu wax si leneen waaye nga may ay waxu làmb drapeau chef de l'État drapeau chef de l'État boo xam ne amul benn njëriñ du xaalis du dara du trophée mbër yu ko jël yëpp waaye dafal nànk ma wax 10 millions. vainqueur 10 millions. vice champion 5 millions. waaw. vice top 3 millions 3e place. waaw. léegi loolu si drapeau chef de l'État la ñaata mbëri fi jóge dem représenter Sénégal ay dëkk ak dëkk rey seen bopp dëkk lu nekk ñëw fii tey pour ñu ñibbi si am 10 millions yooyu sax problème lay doon ganaan drapeau chef de l'État vainqueur 10 millions nañu fexe président recevoir leen ñu toog xam nga ñoom li ñu waroon a wax mooy waxuñu ko muy président premier ministre Ousmane Sonko dafa waroon ñëw seetaan si làmb ji loolu moo nekkoon yoon benn bu fekkee Diomaye mënul ñëw Ousmane Sonko waroon na ñëw ndax dëkkam lañ koy defee ndax déplacé wu na fi dem fi ba Dakar Arena seetaani basket loo xamante ni ñun du suñu culture xamuñu ko dañu ko indil mais làmb loo xamante ni suñu cosaan la suñu culture la. président sax ñëwoon na si arène Dakar Arena président Diomaye ak président Assemblée nationale yëpp. ba tey rek mais président sax mën nañ ko comprendre ndax calendrier mën naa sàrde mais en tant que premier ministre Ousmane Sonko mënoon a déplacé ñëw seetaan si loolu moo nekkoon yoon moo nekkoon lu jaadu. Dakar dañ ko dominé jël nañu trophée bi si kaw la ko jël. waa Kaolack waaw amoon naa ci benn mbër Ndiol waala ñu koy félicité moom it bu baax a baax wax dëgg yàlla jàmbaara na góorgóorlu rek Ndiol ñu ngi lay siyaar bu baax di leen félicité yéen waa Kaolack bu baax. beneen actualité bi nag mooy MMA bu xewoon li nga xam ne moom mooy Côte d'Ivoire. dèjà gis nañ ko mbër bu Sénégal yi mais ñoom Ada Fass ak ki leen wax monsieur Diop moom moo sauvé lu nekk surtout nag Ada Fass. waaw Ada champion la ndaanaan la di ko félicité bu baax a baax ci ndam li mu fi jëlee indi ko fii ci réew mi Sénégal la ko defal
man de dama koy rafetlu bu baax a baax Boucher di sama doomu ndey di sama xarit di sama lépp moom it ma koy félicité bu baax waxoon naa ne moo mun Zos gars yi di werante ak man lu ma gisoon la xamoon ne Boucher bu jàppee Zos combat bi jeex waaw lamb ji daal vraiment Ibrahima Faye Beuz gis nañ taxawaayam ci réew mi li muy defal mbër yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax te nii la xale yi ñu ngi commencé dund énormément bu baax a baax ñu si bëri sax mosuñu ko def ñu ngi koy rêvé tamit pour def ko moog Eric Faaf vraiment li ñuy def rafet na trop ñu ngi koy rafetlu quoi nañ ci nekk rek te bañ a bàyyi. wax nga léegi ne Ada Fass te nga Ada Fass ak Boucher Ketchup mais dafa am lu ñuul si sool bi. lu ñuul si sool bi mooy Zarko. Zarko ñu toog di ko xaar. arbitre bi war a sifflé. mun a bëreetul. waaw loolu ay dégg-dégg rek laa ci am. ah mais c'est pas non. non seetaanu ma ko. après laa ko seetaan non non déjà lu loon direct parce que da ngeen defoon benn image ci kanam écran bi. mais dafa jàlloon ak sponsor bi nga xam ne séenee ko mais Canal Plus képp ku amoon Canal mënoon ko seetaan. non non dama génnoon après laa ñëw seetaanaat ko dégg Beuz di wax di expliquer ci laa woote laajte ñu jox ma information yooyu mais Zarko foofu moom wax dëgg yàlla Zarko côté boobu dafa juum gis nga nit da ngay nekk gor rek ba xëy dee quoi comprendre nga boo sekkee ak ay nit dara am lu ngeen tënk am lu ngeen waxante bul nangu mu gën la goreel même bu fekkee da ngaa dem am pression bu ñu la teg mbala am ñu lay woo di la teg pression naan la mënoo bëree moom yooyu noonu yëpp mënoon na ko lijjanti parce que tey li Beuz wax mooy tout le temps dañ lay laaj ndax da ngay xeex mais da ngay dëggal na yow da ngay xeex comme boo ñëwee ba foofu dara desul lu dul nga simeeku xeex nga naa mënumaa xeex côté boobu dafa juum comprendre nga tey ñaar moo waroon am ba mu ñibbisee waroon naa taxaw te Beuz man de xeexatuma comme lii ak lii am na si gars yi bañ la dëggal bi nga bañ a déglu parce que ay nit mënuñu laa yor pendant 3 mois xam nga di la jox lekk di la jox naan ngay internet si ñoom nekk si ñoom xam nga ak yeneen yëpp ñu defal la ko kon ñooñu waroo woon nangu ñu gën la gore quoi pour man waroon nga mun a jaayante ba sauver l'honneur ñëw taxaw wan leen ne carrément man li ngeen ma defal nii du ngeen ma gën a gore xaare ma simeeku ma xeex gis nga ay waxu CNG yi nii waxu CNG yi du dara. justement CNG nga ne pression CNG la. waaw yow pression su bëree dañuy nangu licence. waaw yow du am na mbër bu si bëre du am na mbër bu si bëre te dañ ñëwoon warul bëre seetaan nga xool ndax dañuy nangu licence am. kon da nga jàpp ne kon Zarko dafa daw res. ah man loolu laa gis. dafa daw pour yow. dafa waroon a bëre sama grand la sama lépp la déggante wuñu nag gisante wuñu nag mais dafa waroon a bëri xeex. kon yow dafa daw làqu si ñu ne si règlement bi wala ay pression. man règlement bi daa compté Zarko dafa waroon dem xeex tey am nañu gis nga tey jii dafa am ñoo xam ne buñ ko soxla woon day xeex bu doon ñoom lañ signaloon contrat MMA bii Zarko bu ñëwee day xeex. taxawaay kii Malick Ngom nag moom. ci la 24 heures avant mu génn ne su fekkee dafa défier autorité bi si ñooy am na lu ko fiy xaar. gis nga li ma la wax sànq rek avant ñoo commencé gis nga CNG la fa nekk di règlement yëpp la ñu war a indiwaat leneen defar ko seen dara dëgërul. ah daf mel dëgër na de ndax. seen dara waaye yow ma ne yow ndey ko seen dara dëgërul laa la wax seen dara dëgërul xam naa bu ma waxee tey ñu ne ma waxati na nag amul lenn loo xamante ne lu fa dëgër la jaay la doole la ñu mën ñoo ne la règlement bi léegi lii la wax mu jeex ku ne dem nekkaat ci leer mais yooyu yëpp dina deñ xam nga lu tax ma ne dina deñ ndax man ci ñuy xeex combat boobu ci laa bokk dinaa ko xeex te dinaa ko dindi man dong laa la wax damay ànd ak ñu dëggu nag de te am naa ñu dëggu ñu may ànd ànduma ak ay fenkat ànduma ak ay faux ànduma ak ñoom ne dañuy wax fii di wax fee damay ànd ak ñu dëggu te dama koy xeex. kon CNG bi mu fi bëgg jëlee. non du question jëlee dafa am loo xam ne li fa nekk xam nga dafa am loo xamante ne mu ngi ci biir CNG te war a deñ imaginel tey yow nga ne yaay ménager u Zarko Lamine woo la téléphone dugal la en direct nga war a protéger sa mbër moom assisé defoo ko ba CNG daal en tout cas daal jox nañ ma notification woo naa Zarko yëgal naa ko pare naa ci dem naa sama yoon nga daw say responsabilité sa mbër te bu xaalis bi ñëwee nga jël te 10 pour cent moom moo waroon protéger Zarko moom as avant tout mais en direct nit ñi woo la rek nga wax li nga wax maanaam ñoom saa su ne ñoom ñu ngi sóoraale seen diggante ak CNG comprendre nga bañ fa am défaite mais ñëwoon mbër bi moom dañ la naan CNG lii la ma wax rek wax naa la ko doxewul noonu gis nga ba si ménagères yi ba si règlement yi li fa ne yëpp dañ ko war a saytuwaat tegaat ko ci yoon loolu mooy yoon mais imagine tey da ngay signé ak mbër contrat ñu ne la ménagère am na jël si avance am comprendre nga ménagère bi ñëw nga jox ko avance bu dem jox ko mbër bi suba bu demee CNG convoqué ko ne koy waxal lii mbëri waxaatal lii mbër bi mu ñëw ne waaw wax naa ko mbër bi moo ko respecté woon après yow bu ñu la dugalee émission bala ñu invité nga ne man de la ma waroon def yëpp def naa ko yeggee naa ko affaire yi du foofu day kumba dafa am lu bëree lu ne ci làmb lu ñu war a segg defaraat ko fii ay dof nemuñu fi ay nit jaayee fi nekk Zarko laa la wax bu bëree woon yéeg ci kaw xeex bu ñëwee fii Sénégal day bëriwaat te du mujj fenn duñ ko def dara naa déggoo lu ma la mais nag promoteur bi xëy na am na lim siy bañ muy tey mu jëlee fa ay blessure làmbam mu ngi dëgmal yegsi na ñu ñëwaat ñu ne waa Zarko mënul bëree
ndax dafa gaañu fii ndax jagaay xëy na promoteur bi loolu la ci daw xaw ma nag man sama xalaat rek xëy na xam naa ne loolu la ci daw mais loo gis du ne waxtaan la yaa ngi dégg mais Zarko dafa war a xoolaat encadrement bu baax a baax a baax surtout loolu. du bëri li nga koy décrire nee na Zarko est-ce que am na staff est-ce que tamit staff bi ñeme nañu Zarko tamit. non man loolu yëpp wóoruma mais en tout cas daal li ma koy conseillé man mooy na xoolaat encadrement am na xoolaat boppam ci taxawaayam ci lépp waaw xasuma ko nag yóbbante la rek bu ma koy jox conseil bu ma koy jox en tant que rak rek donc dafa war a xoolaat entourage am xoolaat taxawaayam bu baax. man tey bu fekkoon ne Papa bari la nii comme man di ma ko yoree nii Papa day xeex te bu ñëwee fii day bëri te jàmm rek lay am. sorti mu def nii est-ce que war na ko def tey. noo ko gisee ni Beuz intérêt lay défendre moom tamit day défendre. non foofu daa juum seetaanu ma ko nag bu fekkee ni nga ko waxee nii. foofu dafa juum comprendre nga non foofu dafa juum warul wax loolu parce que moo Beuz sëkk nañu lu ne comprendre nga ndax lii bu amee rek yàlla ak Beuz la yaa ngi may dégg moom waroon na wax lu nekk moom xam nga tey fa lañ ko doon xaar mu génn mu jéggalu xam nga ñu xam ne carrément dafa juum nit la rek nit motul ñu comprendre ko si loolu comprendre nga mais Zarko xam nga ne sax moo mun waaji foofu bu xeexoon Zarko moo mun waaji ñetti yoon bokkuñu sax ñoom ñaar barke alxuraan Zarko ko mun aller retour mais warul yegg ak foofu Beuz xam nga fan la waroon neex yegg ak Beuz muy damaa juum maa ngi jéggalu ci li fi jot a xew woo ko ci néeg ñu toog ñu waxtaanee ko waxtaanu biir néeg loolu nag avant la woon wax ma loon jour combat bi jour xeex bi de loolu avant la ko waroon a def mais boo bàyyee ba dernier moment nga ñëw adduna yëpp toog di la xaar fii garaam ñëpp a ngi doon toog di xaar combat après ñeneen sax si lañ dégg ne Zarko mujjul xeex parce que mujjul def lii mujjul def nangam te yooyu noonu yëpp du yoon waaw vraiment na xoolaat entourage am quoi xoolaat taxawaayam bu baax. comportement ginnaaw bu mu fort déclaré fort comportement maanaam agressif bi mu koy fekk adversaire yi ba dégg naa sax mujj France oto ba dafa daw dem si aéroport bu France. ah bon yooyu yëpp am na si kon waaw loolu moom du yoon xam nga mooy li may faral di wax rek xam nga tey dafa am loo xamante ne gis nga nit booy ànd ak moom mooy da nga koy wax dëgg Zarko la fekk bu nekk ci hôtel adduna yëpp tiim la ñi lay filmé bu la waa ji waxoon leneen sax lu bokkut ak nu ne la da laa saaga ci lu ma dégg sax da ngaa war a bàyyi parce que dafa am loo war a wane comme sportif nga comprendre nga yow sportif nga da nga war a fair play ci lépp luñ la mën a wax da nga ko war a muñ gérer ko xam ne sport la bu jeexee jeex na tey mu ngi nii ñibbi si ngeen jeex na ñëpp nekkaan nañ ci jàmm comprendre nga mais pas ngay génnee ay arme di def man de man Fouta man du may ñaawlu la côté boobu comprendre nga na génn wax ak sénégalais yi jéggalu waa ji te waa ji tamit seetaan nañ ko buuse di expliquer li muy wax waaw waa ji tamit di nit ku baax xam nga di sportif moom it ma comprendre nga waa ji di nit ku baax di sportif am na yoo xam ne pour man xaju fii léegi digganteem ak Beuz nag la nit ñi toog xool niñ ciy waxtaan xam nga Zarko na toog Beuz toog Eric Fab toog ñu waxtaan loolu mooy yoon. loolu yomb na di. parce que tey xam nga béy li mu def yëpp waaw ak li mu def foo ko mën a yóbbu ci yoon. ah waaw léegi balaa nga kaa yóbbu ci yoon waxtaan nag li ko Lamine di waxee rek gérkat yëpp dee nañ foog ngay waxtaan. ma ni heure mën a waxee gérkat yëpp dee nañ da ngay nangoo nekk gérkat tey nag da ngay nangoo nekk continuer nangoo nekk gérkat rek. man xam nga sa jour gérkat ngay nangoo. man damay gér ba xëy dee. waaw yoo xam ne loolu non non mais Beuz. mais noonu nga ne Zarko dafa tooñ. moo tooñ Lamine man du ma faral kenn si yoo xamante ne mooy loolu Zarko moo tooñ. doo ñëw ba fii di ma jël ma koy protéger naan lii mbala nangam non non bu taxoon moo ko Zarko moo tooñ nawul ci yoon dafa tooñ parce que tey nit ki mu lay woo téléphone di la laaj ndax da ngay xeex ngay confirmer chaque jour ne da ngay xeex. yow jël nga ko émission mu taxawaat mu dëggalaat boppam mu pare nga génn ménagère am dugg moom ménagère moo ko waroon protéger ci lu nekk waruñu réeroo ci dara. mais est-ce que ménagère bi tamit ménagère bu bëri la du nekk ménagère MMA tamit. waaye ñee xamuñu dara si MMA yaa ngi may dégg ménager as bi xamul dara si MMA dem na CNG wax nañ ko luñ koy wax jox na ko mbërëm dem na yoonam te affaire yi warul woon a mun a demee noonu ay signé wu ma lii laa signé yooyu yëpp compté wu comme tey Zarko mënoon na signé boppam rek ci làmb ji dem récupérer licence am ñëw dem ci promoteur signé boppam làmb toll na foofu pas léegi sax ngay joxati sa xaalis sa ménager bu la neexee yow mbër bi sax mën nga ñëw signé. ah waaye CNG nag ménager la xam jox xaalis. waaw donc bëgguma wax sama père ak may seedaan balaa moo dalaat sama kaw père Max dañu am njaboot sama papa la mais ci côté seen côté ñoom dafa am lu bëri ñoom lu ñu ci war a segg dafa am ci bëri lu ñu war a defar ci côté ménagère yi est-ce que comprendre nga dafa am lu ñu ci war a segg lu bëri ñu defar ko buñ ko deful làmb chaque jour nii lay demee rek ci ay jafe-jafe rek lay nekk boo jëlee as wax la lii boo jëlee diw di wax la lii Zarko moo tooñ newul ci yoon dafa juum
na def vidéo toog waxtaan jéggalu sénégalais yëpp jéggalu àdduna yëpp ci lu mu def parce que image bi mu ngi daw partout nit kese la nag amul benn problème wax dëgg yàlla bu tooñee day nangu ne moo tooñ mais waroo dem taxaw def live naan intérêt lay xool sama intérêt lay xool non non àdduna doxewul noonu nit koo gis muy dox sa intérêt rek moo la tax a jóg comprendre mais nit am na fu mu lay toll yow doo xool da ngay xool kii lu mu la ji mooy ngor avant tout il faut ngay am dignité di garder sa dignité chaque jour ëllëg ñi lay bañ a di waxal yenn yi. léegi lan moo tax ren tëggoo lamb. non bëggoon naa tëgg Lamine mais dama dem finalement pour wut date ni may wutee date ñu xamal ne ma affaire yi dafa changé maanaam boo tëggee grand combat kii tëgg grand combat kii tëgg dañuy xool ku ëppale ñu mun la jox dimanche. comprendre nga ma ne ah bon ñu ne ma waa ñu ne ma affaire yi noonu lay doxee quoi ma demaat fa président Malick Ngom xamal na ma carrément mënumaa am dimanche franchement parler moom li mu may wax mooy dimanche moom mënu ma ko am samedi rek la ma mun a jox te samedi bi sax dañ koy xoolaat ma ne ko ah kon ñu ñaanalante rek ñu ne si jàmm ba déwén incha allah mais lamb moom Lamine xalaatuma ko bàyyi sama àdduna. xanaa ko loolu moo tax nga xaw a mere Malick Ngom parce que yow aussi ci ñëw porté woon xeex bi ci nga bokkoon na. waaw mais loolu Lamine léegi yow sa intérêt bu ko tax tey ngay classe. déedéet da ngaa dégg ma classe Malick Ngom Malick moom lu ma ko war a classe boo ma ko laajee bu defee lu dul yoon dama koy wax. man ànduma ak Malick fal ko pour Malick ñëw di ma jàppale ma la may am opportunité biir CNG déedéet ànduma ak moom ci loolu de man dafa am lu xewoon li ma Bira Sène def daf ma sous-estimé woon xeeboon ma jël ay nit teg leen sama kaw ma dem ba jàng loolu ba gis loolu su ma ko woowee téléphone sax du ma jël bu ko ñeneen woowee mu jël leen man jógewu ma Burkina jógewu ma Congo jógewu ma Mali réew mi fii laa dëkk ñëpp am fi lu fi ñëpp di am comprendre nga kon nag boo kiitee nekk ci benn affaire da nga war a yemale ñëpp yaa ngi may dégg kon bu ma gisee ne lii dañ koy changé lii laa gis qualité yi ma gis ci Malick Ngom damay dem ànd ak Malick Ngom loolu aw ma lenn lu ma siy rëccu Malick Ngom bu defee lu dul yoon boo taxawaatee fii laaj ma waxu ko Malick yoru sama dépense joxuma lekk joxuma naan yaa ngi may dégg mais CNG bi dama ne kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nañ ko teg ci yoon loolu laay kaas chaque jour di ko wax dafa am ay promoteurs yu ñu defal privilège. comprendre daf cee am mais aduna sax mooy doxee noonu xaaral rek aduna mooy doxee noonu ñëpp mënuñoo yem wërsëg yàlla moo koy joxe da ngay gis fii Lamine ay promoteurs yoo xamante ne defuñu dara ci làmb laa lay expliqué de dañuy tëgg ay combat yu ndawaan bu ñu ñëwee réyal ko wala am na combat bu mujjee jàll fii bi baax ñu naan ay réunion de sécurité daa mujjee dafa war am réunion de sécurité. ban combat la. combat kii Anaconda ak kii. combat mag la kat. non lamb yëpp war a am réunion de sécurité sax. Mambala. non lamb boobu yëpp war a am réunion de sécurité. xam nga da ngay dema benn instant yow da ngay taxaw sax naan lii lan lay nduru. loolu si. non waxuma la loolu waxuma la lamb lu am sécurité dama ne. réunion de sécurité laa wax. voilà ma fi ma wax la ñun tëgg nañu lamb yu gën a mag lamb yooyu laa la wax. mais est-ce que boobu yow wax nga CNG dama bëgg a def réunion de sécurité. man maa leen wax dama bëgg a def réunion de sécurité man maa leen koy wax. si yow yaa koy organisé. man maa leen koy wax. si. xam nga la laa sekk ak ñoom ñu ne ma temps ngay fay ma dem fay ko ñëw toogaat nekk ci lu ma war a nekk. loolu laa sekk ak ñoom pare naa ci dem nekk ci leneen. kon déwén bëgg di nga dugg si. waaw loolu luy loolu nañ ma xaar. incha allah bokkuma si ñu naan ay bàyyi naa ak wala nii du ma ko tëggee de nañ ma xaar damay ñëw buuxante ak ñoom incha allah ci kattanu yàlla laa lay wax nañ ma xaar ci loolu rek laa nekk pare naa de Lamine def naa li ma war a def yëpp pare naa. te doomu ndey Ousmane Sy kontaan nañ ci yow. ma koy nuyu bu baax. di ko gërëm di ko sant fa laa jëm ni léegi. bu jox ma yére jox waa kër gi yëpp yére ñu sol. waaw. ma koy nuyu bu baax est-ce que Ndeye Coumba sax mu laal ko 5 mètres. non Ndeye Coumba yow yaa koy yóbbu wala nga xaar ma léegi ma jàpp julli ñu àndandoo ñëpp ñun ñaar ñi defandoo nga taal oto bi ñu yéeg ñu dem. Lamine di gërëm sama mbokk Haalpulaar yëpp kala bio mbii maa rek bara salmin ma la jàmm dama koy waxaat ñoom laa am waa Fuuta laa am waa Galoya laa am waaw samay waayjur fa la ñu jógee waa bokki jaw bokki dëkkuma bokki jawe Galoya laa dëkk waa Caareen benn la rek déedéet Lamine di nuyu sama boy yi nekk États-Unis Copi maa ngi koy siyaar bu baax di nuyu Bam mu ngi Belgique di nuyu Seykuli borom marché Sandaga di ko siyaar encore une fois xam nga ku bëgg tisi bu baax rek demal foofu fan marché Sandaga si Seykuli ku bëgg tisi bu baax bala ngay dem fan Jëndeer wala non si Jëndeer bokkul kooku mooy grossiste bu mag bi kooku mooy pay waaw kooku mooy pay di nuyu waa grand bu baax di ñaanal papa bari Lamine maanaam moom dafa voyagé léegi mu ñëw yàlla may ko ndam Zarko nag am na ko normal yàlla suñu borom yaaw Zarko dama koy ñaanal sama mbokku Haalpulaar dama koy ñaanal moom laa foral yal na ko yàlla may ndam ñoom ñaar ñëpp yaa ngi dégg mbëru grand fi am combat yëpp Lamine yal na leen yàlla may ndam jërëjëf bu sedd guy merci waaw
mbokki Sénégal Jandeer production moo wootee le 24 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu neex ay jàmbaar rek la Jandeer boole Cheikh Super Jamono jàmbaar ji moo fa war a jàkkaarloo ak vite fait borom bien fait combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia DG Prestige TV combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior drapeau Lay Zulu promoteur immobilier waaye mbokk yi ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kane numéro 2 drapeau Baye Mbaye Lay opérateur économique Ndiol Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu Soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay Saman jàkkaarloo fa ak Bibu Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2 Bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier Bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi sponsor ya mu ne Harmonia King Boisson Tampico Dibiteri Uba Boisson Énergie King Café Prestige TV Jandeer Business kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 24 mai ci arène nationale ñu andi ci ak Jandeer production